gars yi doo leen noppiloo waa parce que ci boppam laa la ñi réfléchir laa la nekkuñu dof ñooy ñaan Sonko yi li laay war a suusi mu noppiloo leen tuuti quoi ngeen liggéey te noppi ku ci wax waxi dof chaque semaine ngeen génne waxi dof incroyable on va souffrir quoi on va souffrir hein mais il faut ñu woo Sonko ngir yàlla doo ñu dimbale sa gars yi doo ñu wax ak sa gars yi doo wax ak sa gars yi Sonko ñun ñu ngi souffrir de Sonko ñun ñuy porter projet bi xeex ci bay bëgg a dee xale yi dee ci projet bii ñi ci yàqule ci projet bii ñu gaañule ci projet bii amuñu lu leen neex de saa yu sa gars yi génnee insulté suñu intelligence saa yu sa gars yi génnee wax waxi dof ñii ñi ngi lay xeeblu de bu ñu acté rek nga rus ab maire Kër Massar bu taxaw ci kanamu bàtt la ñu ne wuu nga comme xale bi doog a juddu quoi buy fo man de rek ma daw réseau yi parce que ñii léegi ñu rey nit ñii ku am tension léegi nga faatu ma foog ne yem na ca mu ne yaa dajale journaliste yëpp ñu ñëw dégg ko micro ñu ne waa ji na wax xam-xam na même bu ñu fenee bu ñu waxul lu dëgg sax da ngeen ci war a jàpp après ngeen woo ñu ci suuf loolu mooy vérité quoi mbette dañ laa dénkloo moom ñàkk classe ñàkk responsabilité arrogant réew xamuleen seen bopp Bilal Diatta demal nga liggéey Kër Massar mënoo leen fooyee demal nga liggéey nga wan leen ay preuve ay duuli kese tu tax ñu jàpp kii la de yow sax yow xam nga ni bu la fa Sonko teguloon doo am dara tu n'as pas marqué l'histoire de Kër Massar dara defoo ko Kër Massar dara tous rien nada waa Kër Massar yëpp wax nañ ko demal liggéey nga ñuy bëgg a baabee ay piscine naan dañuy defar piscine kon piscine amul lapkat nga ñuy defar damay defar benn piscine benn piscine doo tee gémmiñ yi sa gars yi doo leen